dal leen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info jéye mu am fële ca Richard Toll li nga xam ne moo di oto bi yore woon personnel bi ñi nga xam ne ñoo di waa société bii di Dolima moo mujjee daanu gannaaw ba nga xamante ne jóge na fële ca Richard Toll ngir mën a dellu fële ca Dakar ngir yóbbu personnel bi nga xam ne ñoo fay liggéey ca la oto bi daal di daanu bi muy toll ak fële ca Colonna. La ko waral nag moo di ab pneu moo toj waral oto ba daal di daanu daal di xalangu lu bëree bëri ci ay nit ñoo xamante ne jamono ji ñàkk amee nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee métti ñaar nag ñoo ci ñàkk seen bakkan ñooñu ñëpp nag nekkandi ci personnel ñi nga xam ne ñooy liggéey fële ca Dolima kon mel na ni accident ba mujjee na métti lool gannaaw bu am enregistré lu mat ñaar ci ay nit ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan ak it ñu bëree bëri ñoo xamante ne jamono ji ña nga ñu rawale fële ci këru hôpital.